جحيم sikki Seex Ibra Faal da nga dem sawara ثم تيسقى في الحميم te dëkk wànjara ja nga ca naan سلاسل مع السقوم danañ la yeew ci ay ceen نعوذ من ذلك الشرر yàlla na yàlla musal ca waawa ay من شك في إبراهيم فعل képp kuy sikki sàkk Seex Ibra Faal وفي طريقة ku الكمال sikki sàkk yoonu Seex Ibra Faal إن لم يتب لذي boo الجلال tuubaloo yàlla sikki sàkk jooju يرى عذابا قد da nga نكر gis mbugal mu sax yàlla طريقه خير الطرق yoonu Seex Ibra Faal mooy yoon wi gën سالكه كفى الحرق kuy doon Baay Faal lu dem sawara غدا يكون كالبرق ëllëg da ngay mel ni melax عند ازدهام في bu الجشر mbindee fi yàlla yëpp jaaxee da nga dem aljana شريعة المطهرة nee na loolu kenn mësu koo mën a jëfe حقيقة المنورة mais sariatul mutahara وكل من قد عرف delluwaatal ci sariatul mutahara شريعة المطهرة yoonu Seex Ibra Faal sariya ju leer la حقيقة المنورة xaqiqa ju ñu leeral la فكل من قد عرف ku jëfandikoo yoonu Seex Ibra Faal ولم يكن مستعملا yoon la bu fi nekkul waaye mësuñu ko woon a mën a jëfe شريعة المعصومة nee na yoon wu yàlla aar la muy yoonu Seex Ibra Faal حقيقة المعصومة yoon wu yàlla sañe la muy yoonu sariya وليس من حسومة nee na loolu amul werante في هذه القول اللغة wax ji ma wax nag wax ju wér la صدق في الحقيقة Seex Ibra Faal moo suubu ci xaqiqa طاهرة نقية Seex Ibra Faal moo set te sell وعنده وسيلة waaye am na sëriñ bu mat sëriñ وذاك أحمد النبر sëriñam boobu nag mooy Ahmadul Abar sëriñ Tuubaa bu baax حقيقة المنورة yoon la xaqiqa ju leer la في لوح المحفوظ ثبت yoonu Seex Ibra Faal mu nga ca lawhul mahfuus شريعة المطهرة sariya ju leer la moom Seex Ibra Faal في كتب منزلة téere yàlla yoonu Seex Ibra Faal nga ca woon يا من يشوف في طريق yow miy sikki sàkk yoon wi إبراهيم فارنا شقيق yoonu sama doomi njëy ji ñu wax Seex Ibra Faal فتب إلى رب البديع nee na tuubalal yàlla loola قبل الممات والشكر bala ngaa faatu إن لم يتب في الأذى منا nee na boo tuubalul yàlla wax jooju nag يكذوا بالناسية danañ la jàpp yeew la يسلكه عزبانية nee na malaaka yi ñoo la jàpp tabal sawara مخلدا معذبا te da nga biir ci biir sawara أعوذ بالله العظيم maa ngi musu yàlla man naar bi wax lii من شر مقت ومليم yàlla nu yàlla musal ci ay wañ ay wa nga xam ne dana topp ko wet وشر الشيطان الرجيم yàlla nu yàlla musal ci ay seytaane هنا وفي غد tey آمين ak ëllëg amin ثم صلاة ربنا nee na xéwal ak sunu borom nag على الذي يشفعنا yàlla tàbbi ci jëmm ñi kañ yaramu محمد قائدنا mooy Muhammad ma nuy wamat إلى النجاة والنعيم jëmm ñi nag ca taxe ga ak xéwal ga شيخ إبراهيم المرام déedéet سكن مريم يدخل في النار جحيم ku sikki Seex Ibra Faal da nga dem